Tay nak ci aljuma bi juma mubarak juliti yepp ma ngi len dina juma mubarak waye aljuma bi bala on di end of my demay sargal jigen bu bax ka cham fa lay sargal tay seri alaji boy sise e allah jigen ni kat muhtar suma waji muhtar mu bax mi nga xamne duy noise borom reñ ro bay suma waji nga xamne newuma naxé bay buma demé bay dawalat muhtar katcham fal bolé mak yow nga jox ma moto té la ta nga makoy jox nga ko say mbokk ñep ma féké say mbokk ñep dila kolé fu nekk dila gërëm ay katcham fal musuna ngom li tax suuna né la save my life digala de yaay save my life katcham suma waji pilifori allah nakala tuddu alaji boy sise dafa féké ma jël suma bakken bi jox ko khadilo jël suma ruh bi amna borom be paré duma tudda turam waye nak li dess ci suma yaram bi dama la koy fekke dafa fekk suma bakken bi khadilo moko mom te may birima ma ca ben baat ba buma waxe reun bala may wax tewen bakken bi khadilo la ko jox ruh bi jox na ko kenn ba pare suma ben bro da bu nek ci rew mi momit waye li dess ci suma body bi yokka cham fal dama la koy sedale ak ij investment suma rakja ak suna ngom ak po yena mom li dess ci suma yaram bi yapp